jërëjëf sëriñ Mbàkke Sourang li ma lay wax rek ne xam na la benn waay waxoon lu am solo la entre parenthèses la ngeen baal ma dañ ko nettali ci yonent bi salaa sallam lu bari te muy ku bokk ci diine yonent yàlla Iisaa mu ne leen man de xuma ci dara mais Muhammad mi moo ko Iisaa ñoo bokk école noonu rek la gisee wax ji mooy man ak yow dañoo bokk école entre parenthèses li nga wax ci toppatoo sa njàngum gone njàng mi xale bi jàng mën naa nekk lem gu muy naan mais mën naa nekk toxique bu koy toxité maanaam posen bu muy naan te bu ci nekk nag bu xasee ba weesu put wëlbati jeex na ca goxub lem bi bu xasee ba weesu put gi loo ko yéenee di ki koy naan dana ko jariñoo toxique bi bu xasee ba weesu put gi loo ko yéenee di ki koy naan dana ko lor loolu mooy an nuqta al ula bi ki des 91 92 dama nekk Golfe Sud benn élève wàcc ne ma dama laa soxla ma ne ko bismillah mu ñëw ne ma alxuraan nee na Moussa dafa labal Firawna ma ne ko waaw mu ne sun prof bi nee na du noonu xam lu garaaw la lay bëgg a wax nee na du noonu ma ne ko nu seen prof bi wax mu ne sun prof bi nee na Moussa dafa jaar ci tefes gi fekk géej gi wàcc Firawna jaar fa fekk géej gi rempli al madd wal jazr ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko léegi nag mu ne léegi kon nag ni ko alxuraan andi naan Moussa daa labal Firawna kee dafaa jaar fekk géej ga woogu kii jaar fa fekk géej ga yegsi xool ma loolu nga dugal ko ci junni élève nag te xam ma ne ko léegi bindal mu bind ma ne ko bindal boo demee nga ne ko fadrib bi asaaka albahra fanfalaqa fakaana falfaau li tartibi bi ittisaalin wal waawu li tartibi bi infisaalin daa dóor rek mu xar mu daal di jàll comme grammaire faa loolu lay jëriñ ci grammaire waaw ba mu àggee wax ko mu ne ko yow ka nga gis du ki ñuy seet waaw ne ko yow keneen nga gis yow kooku man taallama la bila muallimin muhaqqiq fa innahu mu ne ko yow mi turwe lii nga mu ne ko Moussa labal Firawna prof bi ne ko luy sa preuve mu ne ko faa bi mu utilisé ci mots yi ci ngay xamee ne affaire bi immédiatement la prof bi ne ko yow keneen la ko wax waaye lii mënoo ko trouvé lam rabbonte élèves yi yëpp tiri ko ci bis boobu macha allah te man mii maa ko jox kon li nga wax léegi ne vérification bi moo mënta ñàkk rek am na koo xam ne nee na ma liñ ko dàqee maanaam ishrabil xamra lañ ko jox benn jumla ni ko mu conjugué ko maanaam naanal sàngara si moom mu jëne laa ashrab du ma naan nee na ñu xañ ko ay point jeex na léegi man sama doom fee muy jànge chaque mois dana ma laaj benn question boo xam ne day aju ci diine ne ma nu ko islam gisee ndax moom jàng na waaye day bañ ko yàq boppam ci laa dëkk ñiy jàngale ci école yi ñi ci ëpp ay falasifa lañ gëmuñu lañ war a gëmee keneen ki ci des ab xale la yaay ji dafa dem yóbbu ko ci suñu yeneen école yi yenn mbokki dëkkandoo yi te bokkuñ diine ñu sàggane ko fa juróomi at kenn xamul lu mu fay def benn jour ñu gis ko mu mer mu dugg ci ab koñ toog ñu ne ko loo fi def mu ne dama doon la ñaan baay bi ak yaay ji ñu fajal ma sama mère bi ñu ne ko ban baay ban yaay mu ne Insa ak Maria la ilaha xoolal ma loolu sëñ Mbàkke nga xam ne kooku dafa ñu ne ko yow lii kañ nga ko tàmbali mu ne lii ba ma ko tàmbalee ak léegi ba ma duggee ca école ba avant ma fay def semaine nee nañ ma bu la dara naqareetee da ngay dem ci koñ nga jàmbat ko baay bi ak yaay ji 5 ans muy dund baay bi ak yaay ji bañ fekk ko fa mu ñu ne ko looy def fi mu ne dama koy jàmbat baay bi ak yaay ji ñu door a xam ne baay bi ak yaay ji ndekete ñoom mooy fa ci Cheikh Makhtar nag li xaw a doy waar foofu mooy gis nga ci ak gàttal muy yow muy man ak ki ñuy seetaan gis nga képp koo xam ne bëggoo mel ni moom waroo jël sa doom mu yaral la ko jàngal la ko dañ ne nit bu la jëkkoom doyut bu mu la yaral sa doom voilà gis nga nit moom bu fekkee da ngaa bëgg mu mel maanaam nit bu la doyul sëñ bi boo ko joxee sa doom loolu erreur la mooy soppil ma sama doom ji xoolal wallahi al azim 86 benn waay ñëw na daara ja ma nekkoon muy xabbaan yow xam nga ko ma xam ko xabbaan waaw dafa tuub si Cheikh Saliou Mbacké dafa tuub si te bi mu daataan tuub nekk na
ci région Fatick Baba nee na boo nee père ñu ne Baba xam Baba nag xamu ci ñoom mooy xam naa ni kilifa la daal. kilifa foofa la. bi ma ko laajee ne ko yow loo doonoon mu ne ma jullit mu ne ko noo def ba ñu bu soobu ci seen biir bay àgg ci doon ay cardinal ak yu ma xamut. mu ne sama papa ak sama yaay ñoo ma dugaloon école catholique. waaye gis nga yàlla fa mu ko daan nangoo am na ñaari doom doo duggaat ci biir l'islam. moom mbokk ma. moom kooku. nee naa moom li ko dal yaayam ak baayam ñoo ko dugaloon foofa moo tax mu jàng fa nag neexum xel nag fu ne ñu yóbbu ko fa. nga xam ne dàqonte wutoo sax même ñoom bu fekkee jàpp nga li nga soxla mën nañ ko muy jàngalee. xale bi mën na fay jàng teewul yow bu ñëwee. jël say responsabilité exact su fekkee nee na moom yaayam ak baayam dañ ko fa fàtte. waaye bàyyi gi rek moom définitif moom xam dafay yendu 24 heures sur 24. doo xam lu mu yendoo doo xam lu mu fanaane pendant 1 an. vraiment loolu nee na moom ba mu amee juróom-yaari at lañ ko fa dugal. am na 45 ans ci diine jooju. tey la ko yàlla xiir ci mu tuub si. te nee na yaayam ak baayam a ko tegoon dugg ci diine jooju. 45 ans muy dugg ci diine joo xam ne yaayam ak baayam ñoo sàggane am njàngam bëggoon mu gaaw képp nag. bëggoon mu gaaw kon parents yi. lillahi wa rasul billahi aleykum nañuy gëstu xale bi li muy jàng. nañuy gëstu xale bi li muy jàng. ni ñu war a gëstoo ñi muy àndal. ba pare nag jéem a xam programme mu école bi itam. ndax fi mu ne nii dasee bari élèves yoo xam ñoo gën a muus seen parents yi. maanaam waxtu boo xamul nit ki programme am. parce que sa doom boo ko taylee si ab barab muy jàng. war ngaa mën a xam yan jour lay jàng ak yan jour la dul jàng. yenn heure lay wàcc ak yeneen heure lu dul wàcc. ndax xale yi seen intelligence léegi ak seenu ngi yow. heure bu ñu bëggee tukkal addina bi jàng la ñuy tàggoo. yow nga defee ne ñoom ña ngay jàng fekk ñoom lañ nekk moom maara di tàdde. kon loolu école bi xamal programme mu xale bi ña ko yor itam te seen jikko doy la amal seen ay contact heure boo xamee ne xale bi def na retard si waxtu bi mu war a ñëw te ñëwu ko. gëstul ba xam si lan la nekkoon. bu tàggoo jàng te bis boobu dalul sa xel gëstul ba xam est-ce que cours am na bu cours amul bu ñëwee nga waxtaan ak moom yee ko bu laajee ay sanction nga teg ay sanction waaye nag jéem a xam programme bi Cheikh Makhtar lu baax la parce que dana dimbali parents boo gisee li ñu di ko waxtaane comme ñun ñu ngi si maydaan bi di jàngale xam nañ ni fii maa fii parce que ñëpp yemuñu xam nga am doomu jub loolu yàlla moo koy wërsëgale nit waaye nag jubbanti moom maam nit la war kan mooy jub nag yàlla laysa alayka hudaahum walakinna laa yahdi yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sa kër ji yëpp ko bul defee ni mukk yaay tax nit ñi jub fayen fa mu ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakinna allah yahdi man yasha bul defee ne ku la neex rek mu jub yow moom fa innama alayka al balaax soo waree waxal soo waree jëfal waaye nag jub moom ci samay loxo nag la nekk waaye nag li ñu war nag mooy li ñu sàmmloo muy zahir ginnaaw boo xamee yaa ngi gëstu am njàngam nag xamal nag programme am pour bu génnee nga war a xam ci lan la nekk est-ce que lii heure jàng la wala dafa am yeneen compte yu mu bëgg a régler. jërëjëf sëriñ Mbacké am na soxna su ñëw ci man di ma 10 doomam doom ji day naan sàngara day tox yàmba li ko teg nee na mooy ay heure yi mu daan dem li ci ëpp ndekete ay xaritam lay àndali dem ca ginnaaw géej ga di toxi yàmbaa ka naan sàngara waaye moom bu fi jógee ne sac à dos yooyu ñuy long yi ñuy jàngee moom lay daal di woggante ay dàllam ne ko yaay mu ne ko maa ngi dem école ndekete yoote moom bis boobu li tàmbalee ci penkatal jant ba mi so wuru caa dem école maam ci beneen école la nekk daal nekkul école ba ñuy jàngee waaye ma nga ci beneen école exact waaw ban école la nekk nag ba mu koy def nag di ko def ba mujj mu ñëw di jàng xam nga di daan koy nëbbuy naan boo jàngee feeñ bu ñëw di jàng-jàngi mu ne ko lii doon ñëw di kii di wetu mu ne ko école laa jógee mu ne ko école laa jógee mu ne ko ban école mu ne ko sama gaay yi mu ne ko yow da ngaa soppi ko di booba nekkatu fi woon ndeysaan nekkatu fi kon loolu nga wax ci waxtu yi waxtu yu am solo la xam barnaam bi programme ak am solo élève parents yu bari nag maa ngi leen ciy félicité am na ñoo xam ne dañuy ànd ak seen doom ba ci kii bi ne ko jox ma heure yi am na benn feuille bi ñu lay jox ci école bi emploi du temps xale bi mi ngi ci lundi 14 heures 5 heures mardi 2 heures 3 noonu lañ ko ci toppee su ne giim nga ne ko foo jëm mooy damay jàngee nga daal di xool ban heure la war a dugg ak ban heure war a génn ndax tey war naa jàng loolu lu am solo la waaye parents yi ci ëpp duñ ko topp même bu la tàggoo ta nga gis loolu bokk ci programme bi jëlal téléphone nga woote bi ci des mooy Arabie Saoudite dañoo am benn programme bi ñu bëggee seen doom yi di julli te julli te leen xale yi koo ci ne julli mu làng xam nga nuy def jumaa ju ne dañ faa bàyyi benn kaye ne imam bu sama doom ji julli si tisbaar noteel ma foofu tisbaar yi
jeudi bu fekkee da ngaa julli ji ci jeneen jumaa yi sëñ Mbàkke Sourang na fa def takkusaani jeudi su weer wi dee day topp jumaa yëpp récupérer carnet xale bi su tegee yëpp mu normal moo xam ne kon julli na tisbaar takkusaan timis gee bu fekkee am na benn boo xam ne imam bii noté wu ko bee noté wu ko mu laaj xale bi ne ko foo newoon. effectivement waaw loolu technique la. moom day xam ne moom comme jaarul fenn rek. waaw kay léegi nag bu dajalee kay ba noppi rek bu tegee rek dana xam ne kon julli na yëpp bu amee benn banque mu ne ko foo ko jullee mën a yàcc ndax boo ko jullee woon ci waaye sëñ Mbàkke Sourang dana ko noté. nga xam ne kon ndeke parent bi il faut mu am technique. technique boobu nag bu fekkente ne. bu ko xale bi ëppee nag moom musiba am. kii jaamul yàlla moo ko am. kii jàngul war na ko am xanaa. ay naa gisuma la mbaaw xam nga gisuma la mbaaw waa ji daa tabax jàkk kenn nanguwut a julli si. waaw nee na mu daal dafay booba sàngara xam naa gars yi bëgg nañ ko. waaw mu ubbi benn mbaanum sàngara si wet gi rek. waaw maam mu nangu nag léegi ku nangoo julli si. ñëw naan boo naanee ba noppi ñëw julli. léegi nag muy def noonu léeg-léeg bu noppee nag mu waar leen. di leen waar. ba mujj nag léegi gars yi dañoo si jàkk ji léeg-léeg gars yi naa yow gisuma la mbaaw nga ne ko man léegi damaa bàyyi mbaaw léegi ma si jàkk ji maam jàngale. pédagogie affaire bi du kii. maanaam technique la. technique la parce que suñu borom lépp ci ay technique la. xam nga suñu borom boo gisee moo indi ay chiffres. ba pare di gën ci ay chiffres. maanaam foofu am na technicité. boo xam ne moo ñu mën a dimbali ci suñu yar xale yi kon parents yi nañuy gëstu xale bi li muy jàng lan la. waaye en même temps nañuy gëstu nag. programme yooyu boo ko xamee am na si loo xam ne boo ko xësee def moom sa jaan wàcc na. parce que yow def nga say responsabilité. la sa des nag bu fekkee ni maanaam kàttanu doomu aadama àggu fa. suñu boobu tabaaraka dafa la koy jégal ndax def nga li nga mën lépp nag. danaa insister ci hidaaya googu nga waxoon. innaka laa tahdi man ahbabta. walakin allah yahdi man yasha. hidayatul insaan ala xamlil xayri min allahi. amma hidayatul insaan ala al istidlal ila al xayri fa min tilqaai nafsika anta. macha allah aywa. moo tax ma ne. innaka laa tahdi man ahbabta hidaaya bi nga bëgg. mooy ne coppit nit ki ne ko tegg ci kaw lu baax. yàllaa ko man. amma nag nga tegtal nit ki ne ko lëlee lu baax. yaa ko man. orientation wa amma thamuudu. fa hadaynaahum fastahabul ama alal huda kon hidaaya boobu dalaala la. nee nañ leen juba nga nële. ñu dem tànn lële ba lële. kooku nit ku ne mën nga ko. élève bi ak baayam wala yaayam ni mu ko joxee mu lekk mu fanaanoog wér bu xëyoon lambu température am bu awul yoon ni mu koy yóbboo ci hôpital ba. su famille jàngee soree ni mu koy joxee paas. bu fa naree yendu na mu koy joxee lu mu añee ak lu mu reere. ni la war a contrôler loxo yim tege ak lam fay jàng. maam nga xam ne daal li si gën a jaaru sax mooy yaay moom nay contrôler. moom moo gën a am temps. waaye nag bu dara desul nag lu jëf nag. bàyyi moom na jël ay engagement. parce que al ummu madrasa Ahmed Shawqi di wax. al ummu madrasa yaay école la xam lu mu jublu. yaay ëpp jot bàyyi rek boo ko tekkee noonu da ngay nopp. parce que nee na bu jagee lépp jag. waaw waaye yaay moom. yàlla na yàlla jéggal da see bari ñoo xam ne si sax dañ leen di nëbbal la ñuy def. parce que tam ñaar ñi nga xam ñoo war a si xale bi war koo kutuwaaye. teg ko si aw yoon ba mu sotti. su fekkee kenn ki am na gis-gisin woo xamante si nii wuute na ak diina rek. mën naa muur kenn ki ba jëfam du mën a feeñ kon Cheikh Makhtar mu desaat beneen point. ginnaaw boo xamante ni dugg nañ ci tànn école bi ñu war a jàngee. ak itam gëstu xale bi li muy jàng. xam programme. léegi mu desaat nag ñi nga xam ni ay xufaas lañ. maanaam dañoo génn ci daara. d'accord. war a changer beneen jàng. pour yokk seen niveau. Cheikh Makhtar man foofu dama fi gis lu métti. parce que xale bi bu jógee ci daara. di dugg école. day mel ni dafa mel ni dafa tardé. moom ci gisinam. nga xam ne bu demee école. ñi nga xam ne moom moo leen waroon a orienté comme jàng na alxuraan mu nekk jàng diine. ñi nga xamante ne ñoo waroon a def. ñu naan leen lii baaxul. day mel ne moom mooy yàggari. maanaam bàyyi alxuraan dem jàngoon bàyyi diine dem jàngoon. topp ñoo xam ne alif fanaanul seen bopp. maanaam waaye di googu. ak it la si gën a méttiwaat. mooy ñu néew ñoo ci muraaja seen alxuraan. bu école xësu ban tim seen téere français. bu dee ku daa jàng alxuraan doo gis mu yor waxeef alxuraanam. bu dee ku daa yor kurusam di def ay dog dootoo ko gis. bu dee ku daa jàng xasida dootoo ko gis. maam daal léegi ca laneen la ñuy nekk. loolu
yan soññee nga war a def si diggante suñu mbokk yooyu nga xam dañoo jóge si daara war a changer yeneen école lan nga leen di digal. jërëjëf sëriñ Mbacke yow sa tomb tey yii. benn tomb bu ci nekk rek doy na sëkk émission ndax li ciy teew ci sa xel lépp boo ko doon wax. day ëpp waaw bala ngaa noppi ci bee da nga koy dagg rek. xam nga ki njëkkee alxuraan moo njëkkee la gën. moo njëkkee la gën. la gën moom daa war a jàpp ne moom ba mu jàngagul ABC moom ba mu duggee toog képp ñu ne kii comme doon ñu ne dafay jàng si ab élève la. ñu ne lu mu fi bëgg a jàng si ñu ne français mbaa ñu ne anglais dafa war a nag gis afdaliye ci boppam. dafa war ne moom maa leen gën yéen balaa dara. bu ko def nag léegi système bi moo koy yóbbaale. ndax buy ñëw dana fa fekk ñoo xam ne dañuy làkk ay tubaab. ñenn ñi sol lu mu solagut fi mu toog nii di ko téentu li fi nekk bokkut ak la mu daan gis. loolu lañ tuddee. day complexe daal. complexe dooni yi lay dog alxayaa tabi'i yi lay am foofu directement muy complexe naturel. mooy maanaam feebal. su boobaa nag maa ngi la ciy jox benn misaal moo xam ne sax mën na maa tudd kooka waaye léeg-léeg ishaara day dàq day doy. école daa nekk nii. ñu fiy jàng français. jumaa nekk nii ñu ciy julli. xale bi jàng fii école français ak anglais mooy jiite fii alxuraan ramadan loolu moom maa ngi joxe benn parent boo xam ne dañ ko war a roy te fii muy jàng kat 3 élèves meilleurs ci région bi moom mii di jàng fii moo jël seen dëkk moo ca jël première. ñett la région ba doon tànn moom mii lañ tànn ci école bii muy jànge te mooy imam bii. boo ko coqee ci français mu tontu la boo ko coqee ci anglais mu tontu la ndax ñaari niveau yooyu ñoo tolloo te li ñuy war a jàng ci luxal arabiya ginnaaw mokkalu ko ba pare di def tarawih ji mën a la da koy bàqara banaasi ba mu jeex te du ci gàtt nga xam ne moom mii boo ko xoolee ci guddi gi mu génne fii bu subaa ak moom ngay xoolaat mu yor ab saagam dugg fii du ci moom nag ca bàyyi bala loolu rek laa bëggoon a wax dañ koo yar moom balaa kenn xëy yàlla day nëbbutu nag waaye loolu moom la loolu nag tawfeex la parce que loolu misaal la boo xam ne nit ku ne da ngaa war a jël say responsabilité moom ki muy wax man xam naa ko xam naa niwam ci wàllu alxuraan xam naa niwam ci wàllu xam-xam mbooleem téere yi nga dégg muy ay Alfiya ibnu Malik da koy tari comme ni ñuy taree Fatiha loolu nag ab liggéeyam la ndax itam loolu devoir la ci ab julit xañ na bëggul ku ko wax waaye dañuy wane nit ki ku ne war naa mën a jël ay responsabilité ba sa doom boo tànnee alxuraan ba mu jiitu ba man ko dama koy wax sama gone yi dama leen wax ne yusikumullahu fi awlaadikum maam sumun boobu ni mu jafee waaw maanaam ku ko mën a maîtriser ba tari ko maam alxuraan li si nekk si ay runge ni ngay xamee ne fa arada moo nekk fee summa arada am fee kama ahlakna qablahum nekk fee wa kama ahlakna min qablim yooyu alam yaraw am awalam yaraw am yëpp nga mën koo détecter teg ko kooku boo duggee école boo delloo ginnaaw da nga xamul li nekk sa bopp waaye maam lépp xam-xam mën naa daje si sa bopp trop ma si jox misaal suñu doom jooju képp laa si joxe misaal dañ naan nag yàlla sàmm ko te niveau yi mu bëgg ak yëpp yàlla àggale ko fa Cheikh Makhtar kon ñi mokkal alxuraan war a dugg si waneen jàng foofu bu ñu àggee ci rajab xale yëpp kenn ko dama naan déglu sa morom te kaamil bi ndax léegi kor nuyu leen juróomi nit lañ kenn ko da ngay téyel sa moroom juróomi isib buñ ko defee fan yu néew kenn ku nekk ñëw ne la taane naa ko ba mu yegg rajab xam nga Cheikh Ban doo nga fi des bu Ramadan dikkee luy xew alxuraan dañ koy nemmiku waaw dañ koy tàggu ni ko Jibril laa defante dañ ko def yonent bi moom loo ko mokkal bisee ngi ñëw di nga taxaw si di nga taxaw waaw ok léegi nag kon su boobaa ñooñu nga xam ne dañoo ñëw ci benn borom xam-xam ko bindoon bu yàgg 2003 daf ne gis na ne école yi ci àdduna ñaara fi gën a avancé ñu ne ko kan ak kan mu ne métis yi ndeke baay ak yaay buñ soree la yonent bi saa sax na waxoon ne ñi jegee ba mu ëpp baaxul ad-daakiratul qawiyya maanaam dëgër xel ñaar ñu lu njur mi gën a soree maanaam kii daa weex kii ñuul borom xam-xam boobu nee na ci la gisee nañ ñoo ëpp xel ñi weex ak ñi ñuul benn parce que jigéen gi léeg-léeg mën naa jur ay kii exact mu ne ñu ne ko ak ban mu ne ak ñi nga xam ne dañoo mokkal téere bi yàlla bi ñaar ñooñu la ne école yi adduna yi ñoo fiy raw toujours wér na xallul masala du leen jafe mukk macha allah Cheikh Makhtar xool ma lool mu ne ñi soree lool
ba nga xam ne kii daa weex kii ñuul ak ñi mokkal alxuraan ñoo man Cheikh Makhtar xam naa li nga indi moom ëpp na ci benn waxtu ëpp na ci ñaari waxtu ndax xam naa bu ñu ko doon jéem a développé fii ba jant bi so du jeex waaye nag yii yëpp ab yóbbal la ñu ngi lay sant nag bu baax Cheikh Makhtar ci développement bi ak itam leeral yi tey wóor na ne ma dana am impact trop si jullit yi ndax nit ñi bëgg nañ lu baax waaye léeg-léegi defee guñ doyloo gu ñuy doyloo ñi ñuy jox seeni doom rek dana tax yenn contrôle yi du am waaye nit nag loo ko wóolu ba dénk ko loo xam ne aw dogit la ci yow wax dëgg yàlla lu mu yendoo ak lu mu fanaane dee ko contrôler xam naa dañ lay jox suñu kàddu gu mujj rek nga tàggatoo ndax dafa mel ni ñu am si waxtu jeex na si waxtu. jërëjëf sëriñ Mbàkke ittee ji yéene jee ko ëpp te yéene ji ci jàngkat yi rek la jëm ak ñiy jàngalu ak ñiy jàng ñett ñi rek ñoo seq àdduna ki jur di jàngalu ki mën a jàng di jàngale ak kañ yóbbu muy jàng balaa aw xeeta jag nag ka yóbbu muy jàng day xam lu ciy wàllam kam koy jox ñu koy muy jàngale xam la cay wàllam ka ca diggante bi nag moom balaa xam la cay wàllam ñaar ñee ñooy xam la cay seen wàll bu xamee la koy xaar ci kër baayam wàllu baayam bu ko xamee wàllama bu xamee li koy xaar ci ki koy jàngalit wàllu ki koy jàngal wàllama moom boo ko xoolee moom day mel ne mooy boîte arrivation bi macha allah lépp lay dellusiwaat ci asalaamaaleykum wa rahmatulah macha allah Cheikh Makhtar wax ji am na solo lool di la jaajëfal bu baax nag ci comme niñ ko waxee wax ji rafet na lool am na solo fi ñuy tàggatoo rek mooy mboolem li ñu fi wax lépp nag mi ngi sottee ci diggante parents yi nga xam ñoom ñoo seq xale yi ak njaboot gi nañuy faral di waxtaan ak ñoom te bañ a gaaw a découragé parce que xale fi mu toll lu bëree bëri xamagu ko moom day nekk si moom ngay jubanti rek nekk si moom muy jubanti ba keroog nag xel mi di mat mu mën a xam fi nga tege ndax xale bi mënul xëy mel ni nga mel dafa am koo xam daa ñëw ne ma waa sama doom ñoom daa dëng ba commencé di mer ba saalit ma ne ko déet yow xale bi moom 12 ans rek la amagun di te nga ko def ndànk rek yow moom xale bi yow moom mokk na alxuraan xañ na jubagut léegi ma ne ko dama lay posé benn question waaye yow bi ngay am 14 ans ci loolu nekkoon mu ne maare day taali loolu moom bu ko sax tudd loolu moom bu yàlla bu ko sama doom xam ma ne ko nag gis nga ni la yàlla muñale ba nga dem ba am 40 ans nii ba sam xel mat sa tànk bi fa seen ko yëkkati di ko teg ci ab safaan sa doom ji boo ko toxee boo léegi foofu lay jaar te ëpp na la nag avantage parce que mbokk na alxuraan te yow bi ngay toll fii sax feroo yi ji kon bu ko yàkkamti yow li la war rek mooy nga di ko nemmiku ci xam ni ngay waxee ak moom te xam ne nag jubbanti maam la des moom ci suñu borom tabaaraka taala lay nekk surtout nag di waxtaan xam nga dañ nga mbokk mi suñu Ahmed Dame doon wax léegi lu mel ni ki ñuy wax maam Steve Jobs nga xam dañuy wax ne moom moo defal Apple defal iPhone nga xam ne kooku de ni mu nattee boppam dafa jàpp fu nit di toll ci wàllu luxe wala ci wàllu alal àgg na fa ba ñëpp di ko naw waaye moom mu gis ni moom réussirul parce que lim gën a perte ci àddina daawul am jataay ak famem kon mbokk yi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax te loolu mag ñi si la ñu rawe woon mag ñi daan def buñ reeree ba noppi toog dajale gone yi di leen lébal di leen wax seen ay maam di leen wax seen ay jaloore ñuy màggale ak xamaasa di am lu ñuy bañ di am lu ñuy bëgg mais ñun léegi kenn tëlatul kenn bu ñëpp toogee yaay jàng ci téléphone bi bàyyi jàng du mooyu fële yor téléphone xale bu ndaw bi nga xam ci raam la toll wutal nañ ko tablette boo xam ne moom day bës ay mike lay seetaan ke ma nett la man seen job maa si am ab xale boo xam ne dafa mos a daw yàlla dogal yi fi law bàgg police man naa la wax police baag lépp ban ñuy diglu ban ne waaj dana waaye noo xoolee ba waaj daw nuyoowul sax nag man na ko sëñ yi da ngaa war a nuyoo ba pare doog a enquête waaye nit rek mu kaa law doo jàkkaarloo mu rek menacé ko fekk ko maa ngi toog waajur xale baa ngi toog moom mi ngi toog mais gis naa ni deful yoon parce que tam bu fekkee kilifa nga da ngaa war a nuyoo mu ne waaw salaamaaleykum ba pare laaj ma ne ko lii ngay laaj da nga koy laaj xale bi ba xam fan la jaar ba pare mu daal waaw foo jaar ba daw xale bi laa ngi bañ ko wax mu ne ko boo ko waxul dama lay masse courant xale bi daan waaw bàyyil ma wax daal ni ko dama nag ba guddi ba ñëpp tëdd ma jaar si balcon bi daal di sànni sama walis bi ci parce que balcon bi soriwul lool ma sànni ko ci suuf daal di jël mbàjj mi sànni si kaw ba ma sentir ni fee nooy na ma daal daw dal ci kaw walis bi waaj ne ko waa loolu foo ko jàng mu ne ko bi ma nekkee suñ kër dama ko daa seetaan ci mike yi nee na mike yi bu ñuy sotte noonu la ñuy def nee na foofu laa jàng loolu nga xam ne kon dëgg xale bi jumtukaay yii nga ko jox mu di ko yor nga yaakaar ne du dara mi ngi def si moom loo xam ne bu sottee du baax kon te gis nga kooku nee na li muy lig si lig ñëpp di ko naw li ko gën a métti si àddina mooy ndekk dawul am jataay ak famille kon nañuy am jataay ak famille
dégg nga kin ci tegaat léegi ki nga xam ne ñaari waajur dañoo am problème dem tribunal ñu leen atte ñu wax xale bi fan ngay féete mu ni kër gi am wifi lay dëkk kër gi am wifi rek moom fa la dëkk lay dëkki moom xamul ko baax xamul ko bon waaye fu mu mën a foowe fa mu dëppoo bakkanam kon yooyu nañ ci tenir compte bu baax lépp nag li ñu si jublu rek mooy xale yi comme ay doomi jullit leen te moom la ñuy ñaan yàlla fala tamutunna illa wa antum muslimun li ñu bëgg mooy doon ay jullit bu ñuy génn àdduna itam yàlla na yeex ñu génn ci ak njullit loolu nag moom la ñuy laabee di jullit yëpp bëgg responsabilité yi leen war seen diggante ak seen ay doom bu leen yittee àddina gaar mukk bañ wan ko ginnaaw bu leen àddina dominer mukk bañ wan ko ginnaaw nañ ci taxaw nañ ci war a taxawee te bàyyi xel waxi suñu borom jooju nga xam ne ëllëg da nga gis ko xam daa nar a waaxu akub ko système nar a jàll wala mu nar a waaxu garaam boobu ñu leen hey ñu naa ñu ne waqifuhum gaa yële nañ taxaw parce que innahum mas'ulun dafa am lu ñu leen war a laaj kon responsabilité yooyu na ko ñëpp jël wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rrahmani rrahim fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون